dajeeg yéen tey jaarale ko ci jumtukaay yi ak xarala yi nga xam ne mooy les nouvelles technologies pour waxtaan ak yéen ci li ñu bokk ñun ñëpp muy Ziguinchor. waxtaan gi dama koy doore ci kàddu gërëm di leen gërëm bu baax a baax ndax ci at wii lañu taxawal élection bi waroon a tabb maire ak ñiy ànd ak moom bi waroon a tabb président conseil départemental ak ñiy ànd ak moom bu ñu bëri woon ñu sampoon seen dënd jàkkaarloog waa Ziguinchor laaj seen kóolute ngeen tànn ñu ci ñooñu ñëpp gënuñu leen jàkkuñu leen jàng gënuñu leen dëkk ci dëkk bi kóolute googu ngeen def ci ñun ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant di leen wax nag ni saa suñu xëyee suba ba guddi jot lay suñu yitte ak suñu mbébét mooy bu ñu dox ba kenn rek ci waa Ziguinchor ne ah man de am naa lu ma rëccu ci li mu wóolu woon Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ndax gor a koy fay askan wi waruñoo gën a gore ñun damay faral di wax ni ñun ñi nekk acteur politique ñun ñoo ameel askan wi ameeluñu ndax ku la wóolu ba ne la li war a doxal sama dëkk ci wàllu njàngu ndaw ñi ci wàllu paj mi ci wàllu tali yi ci wàllu ndox mi ci wàllu léeg-léeg lii yow laa ci wóolu kooku deselu la dara kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax nag ni bi ngeen ñu tàbbeeg léegi def na juróomi weer ak ñeent 9 mois ci juróomi weer ak ñeent yooyu lañ ci jot a liggéey defe naa waa Ziguinchor yépp teg nañ ci seen bët li ci njëkk mooy ñoo ngi doon liggéey ndax buñ lay doog a tàbb ci dara faaw rek nga càmbar ko ba xam li ci nekk ba pare waaye duñ la tàbb rek nga ñëw di daw xel donc càmbar nañu ba xam li ci nekk ñaareel bi nga xam ne liggéey nañ ko ci jamono jooju ci diir googu mooy fexe ba lii ñu diglante woon ak yéen ndax bu leen fàtte ni ñun ba ñuy ñëwuñu noonu rek ak loxo neen dañoo ñëw andi benn programme bi ñu ngi ko tuddee liggéey Brok woowu ñu waa Ziguinchor ci leneen lu dul liggéey ndax réew moo xam ne dafa tardé ba ñu boole ko ci ñaar fukki réew ak juróom yi gën a tardé ci àdduna kooku fecc baax na de def ay événement baax na de waaye li war a doon sa yitte bi ëpp mooy liggéey ñi nga xam ne ñoom développé nañ ba pare am nañ doole fu ñu liggéey benn yow war nga liggéey juróom ndax danga leen bëgg a dab boo nekkee cib classe ngeen ni 50 élèves nga jël 45e soo buggee dab ki jëloon premier moom fu mu jàngee benn yow war nga fa jàng juróom moo tax ñu woo waa Ziguinchor woo waa Sénégal yépp ci liggéey programme boobu ñu dikkee woon nag dafa am nu mu tëree moo tax li ñu njëkk a def mooy càmbar bu ñu paree càmbar mooy waxtaan ak ñi ñuy liggéeyal yépp ci xamal leen ñun lan mooy suñu gis-gis ci ni ñu war a doxalee parce que gannaaw yàlla nag ñun la yàlla def maire bi ñu njëkk a waxanteeg ñoom mooy luubal alalu askan duñ ko nangu dërëmu askan ba ko fa la tudd lépp loo xam ne lu ñépp bokk la te mu jóge ci poosu nit ñi di seen lempo jaaduwut ñaari nit wala ñeent wala juróom àkki moo ko ñoom toog moo xam suuf si la moo xam lu jëm ci état civil la moo xam lu jëm ci recette municipale yi la wala lu jëm ci service technique yi la ak lépp loo xam ne liggéey la rek lu ma bëgg nit ak lu ma jege nit ku ma xam ni randal alalu xaalis wala lubal alalu xaalis du ma ko négocier kenn te ku ko defit danaa mujjeeg yow ci yoon parce que alalu mbooloo la ñaareel bi mooy gën a góorgóorlu ci farlu ci liggéey bi ci ñëw heure wàcc heure waaye heure gi nga fiy nekkit nga jagleel ko mairie bi
jagleel ko citoyens yi nga xam ne dañuy soxla mairie bi. ñetteel bi mooy càmbar ba xam ndax li ñu soxla ci ay nit yi war a liggéey ci mairie bi moom moo am dëgg. ndax léeg-léeg xam nañu ci mairie yi dañuy bëgg a dugal yenn saay mbirum politique ba di jël ba mu ëpp soxla mairie bi bu ko defee li ëpp ci budget mairie bi dañ koy yóbbu ci fay ay salaire ci jamono jooju waroon nañ ko yóbbu ci hôpitaux yi yóbbu ko ci école yi yóbbu ko ci marché yi yóbbu ko ci tali yi ak feneen pour waa Ziguinchor gi ci seen bopp. loolu it am na liggéey bu am solo buñ ci def ba yéen ñëpp gis ngeen ko ak yeneen yoo xam ne ci méthodologie liggéey bi la woon ñu def ko ci juróom-ñeenti weer yi nga xam ne weesu nañ ko waaye it ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ñu sas ndax xam ngeen ni mairie yi pàcc la ci nguuru Sénégal ci état bi mu am loi boo xam ne moo ne lii ak lii la ñu jagleel mairie yi bokk na ci njàngu tut tànk yi bokk na ci paj mi ci lépp lu jëm ci poste de santé yi ak dispensaires yi bokk na ci lu jëm ci assainissement lu ñuy def ba lépp lu jëm ci canal yeeg ñoom mu jaar yoon bokk na ci wàllu urbanisme ak habitat mooy lu ñuy def ba dëkk bi neex ñu am ci ay jardin am ci ay place publique am ci ay plateau sportif ak yeneen juróom-ñett la wala juróom-ñeent yoo xam ne lu ñu transféré na jox nañ ko léegi communes yi loolu nag am na jéego yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey te defe naa kuy yeewoo Ziguinchor rek gis nga ni am na lu ñu ci def naam ñi ñu wutu ci mairie bi am de lu ñu fi bàyyi woon loo xam ne lu baax la ñu continuer ci loolu parce que mbir moom boo ko jotee rek nooy def ba mu gën a baax ba mu gën a ñoŋe ba mu yokk moom nga war a def ci wàllu njàng mi fexe nañu ba ñi ngi jàppale école yi nuñ ko mënee defe naa ren la ñu joxe ci fourniture scolaire pour jàppale suñu doom yi rawatina nag waajur yi nga xam ne léeg-léeg seen loxo du jot seen gannaaw kenn mësul gis lu toll noonu ñu def ko ci Ziguinchor ci jàppale école bi noonu lañ koy defee ci bëgg nañ ci suñu programme fii leeg 2024 dootul am benn école ci Ziguinchor boo xam ne defaluñu ko miir ba mu tëju ñu defal ko bunt ba école ba xale yi mun a nekk seen sécurité ci biir ndax école boo xam ne samba booy bu jógee fële mun naa dugg mbaam xoof bu jógee fële mun naa dugg nag mun naa dugg xaj mun naa dugg matt ay xale loolu ñëpp xam nañ ni amul sécurité suñu doom moo tax le 30 war nañoo commencer pose première pierre lu mel ni école Belfort bi lu mel ni école Kandiala ak feneen école yëpp bëgg nañu clôturer ba xale yi dootu ñu nekk danger bu ñu xasee dugg ci école bi waaye dinañu améliorer kaaraange gi jël ay nit yoo xam ne ñooy doon gardien ci école yi waaye yéen ñëpp xam ngeen ni Ziguinchor ba léegi am na lu ñuy wax abri provisoire am na lu mat 48 abri provisoire mooy ay sàkket yoo xam ne fa la xale yi di jàngee mu amit yoo xam ne donte classe la ñëpp xam nañ ni lii matalul classe ñu ne nag am nañu tey ambition programme boo xam ne tabaxaat ay salle de classe ba ci diir gu gàtt du am fenn ci Ziguinchor foo xam ne nit day nekk ci ay sàkket di jàng wala mu nekk ci ay salle de classe yoo xam ne kenn yéenewul sa doom jàngee ci classe yu mel noonu ak yeneen yoo xam ne fas yéene nañ ko def ci école bi waaye yemuñu ci loolu ci wàllu paj mi am na programme bu mag bu ñuy lancé boo xam ne poste de santé yi fi nekk bëri na yoo xam ne ba léegi mënul dox surtout maternité yi parce que la ñu waroon tabax pour matrone yeeg sage-femme yi mën a nekk foofu amul dinañu lancer loolu yépp tabax ko dinañu yeggal it poste de santé bu Gumel dinañu defaraat poste de santé bu Jaabiir ak yeneen yu mel noonu parce que paj mi dafa am solo fii ak le 30 ak le 31 dina bëri loo xam ne ci ay jumtuwaay ci wàllu faj ay lal ay table d'opération waaye garab gu bëri yoo xam ne lu ñu dajale woon la lii ci coopération décentralisée lii ci ay bonne volonté yoo xam ne jëflante ne ñoom ñu joxe ko dinañ ko séddale ci poste de santé yi nekk ci biir Ziguinchor waaye nañ ko séddale it ci hôpitaux yi parce que la ñu bëgg
mooy Ziguinchor bu nekk ak Ziguinchor bu nekk di faju bu baax. moo tax ñuy rafetlu it lu mel nii hôpital Silence taxawal nañ fa première unité boo xam ne day def chimiothérapie mooy ñi nga xam ne yàlla nattu na leen ba ñu am feebar bu métti boobu di cancer te ñu doon war a dem di Ndakaaru pour ñu leen di defal chimio tey am nañu première unité chimiothérapie bu nekk fii ci hôpital Silence bi nga xam ne ci mairie bi la dépendre. ñoo ngi lijjanti pour mun a am néphrologue mooy médecin boo xam ne loolu mooy liggéeyam bu war a ñëw Ziguinchor su mënul ñëw toog fi définitivement it muy ñëw 2 ba 3 yoon ci weer bi pour jàppale maladie waaye nag dinañu former ay nit fii yoo xam ne ñoo koy def bés bu ne naam ci jamono ji ñuy nekk cancer yi dal jigéen ñi muy cancer col de l'utérus ak yu mel noonu moom la mun a fajagum waaye ñaan nañu yàlla mu may ñu ba ñu yaatal ko ci bépp xeetu cancer. kon paj mi suñu yitte la ci yitte yu gën a rëy ñu fas yéene ci def ay jéego yu rëy a rëy lu mel ni ay service d'urgence parce que bokk na ci paju Sénégal li ci gën a doy waar mooy service d'urgence dafa tumuranke mooy tey ñaanuñu ko yàlla ku accident woon léegi ñu yóbbu ko hôpital ñi ko war a dalal def premiers soins yi nga xam ne loolu day faj lu bëree bëri kon loolu it ci suñu programme bokk te am nañu jéego yu ñu ci door mbirum infrastructure yi muy tali yi bëgg nañu Ziguinchor ñu améliorer infrastructure yi moo tax man mi en tant que maire yëkkati naa lu mel ni machine pondeuse boo xam ne day defar ay pavé di defar ay briques ak yeneen may ko commune bi ci fan yi di ñëw dinañ ko installer fële ci Kenya fi ñu defar place bi commencé defar suñuy pavé ba nga xam ne tronçon tali yu bëri dinañ ko mën a pavel suñu bopp waaye mul ci pavé tali yi rek nee naa Ziguinchor dañoo bëgg mu doon dëkk boo xam ne dafa neex kenn ku ne war a mun a génn di doxantu dem toog ci ay place publique moo tax am nañu programme bu rëy boo xam ne ci loolu lañ ko jagleel mooy fexe ba am ay place publique am ay plateau sportif ci biir quartier yi ba xale yi di mun a football wala basket ci condition yu baax waaye am nañu ambition boo xam ne it ci wàllu marché yi am na 2 marché yoo xam ne ñi ngi lancé appel d'offres yi benn bi mooy marché au poisson fexe ba marché boo xam ne jën gi rek lañ ko jagleel fii ci Budodi ci wetu quai de pêche bi bu boobaa it dina fexe ba lépp loo xam ne da doon gën a feesal marché Saint-Maur ñu yóbbu ko détaché ko foofu waaye deuxième marché bi mooy marché aux produits agricoles ndax ñun ñëpp xam nañ ni li tax Saint-Maur mel nii mu mel nii bokk na ci goana bi ñuy wax ak yeneen waaye tey bu ñu paree marché Tilène bii nga xam ne donte li ci des bëreetul ñu fexe ba am marché au poisson bu ñu bëgg a def fii ci 54 mètres bi def marché aux produits agricoles du moins daal di def marché au poisson fii ci Budodi jàpp naa ni loolu dina désengorger Saint-Maur waaye nag marché yi fi amoon lu mel di marché Ngelaw marché Grand Dakar ak Baneto ñu réfectionné waat ko yaatal ko defe naa loolu dina tax ba marché bu nekk dina nekk ci norme yi gën a baax ba yenn risques yi ñuy am ci marché yi ba léegi-léegi nga dégg ñu ne incendie am na lépp lakk na loolu nañ ko musal Ziguinchor ak waa Ziguinchor kon li ñu bëgg a def bëri na su ma doon lim tey mun nañ fee fanaan waaye lii lépp nag mbokk yi ndimbal da ciy fekk loxol borom li tax ñuy wax citoyenneté mooy kenn ku nekk di laaj bis bu nekk balaa mu naan lan la municipalité bi defal ma mu war a njëkk a xalaat man lan laa defal municipalité bi parce que defal municipalité bi mooy defal sa bopp moo tax ñuy rafetlu lu mel ni service civique bi nga xam ne lancé nañ ko woo ci ndaw ñi woo ci mag ñi waa Ziguinchor yu bëri ñëw uyu si ñu mooy service boo xam ne service volontariat la nit day jóg ne damaa ñëw defaral sama commune te laajuma ci dara liggéey bu rafet la service boobu def ci jamono yiy wees gis ngeen ni bi ñuy dëgmal nawet bi mairie bi da daan fay ay xaalis bu dul jeex ay entreprise pour ñu nettoyer caniveau yi waaye ren gis ngeen ni waa Ziguinchor ñoo jóg ne dañ koy def ba sax ay nit jóge Ndakaaru jóge Jurbel jóge fépp ñëw ñoom ne dañ ciy bokk ñu am ci résultat boo xam ne kawe na suñu njort te kenn gisul ndox mi taxaw ak Ziguinchor nga xam ne day def plus de 2000 millimètres ci wàllu taw dégg nañu inondation fu ne waaye néew na Ziguinchor te service civique boobu moo ko liggéey
te kon ne di ko liggéey ci nettoiement yi ñuy def ci biir dëkk bi. kon loolu wane na citoyenneté li mu mun a def ci dëkk noonu la ñu bëggee nag wax Ziguinchor bu nekk ne ko li ñu war a defar ci dëkk bi du jóge ci poche maire de man aw ma ay milliards du jóge ci poche conseil yi maire am na lu mu ciy joxe keneen joxe te li gën a firndeel joxe boobu mooy suñ la andilee kayitu lempo nga fay ko gis nañ nag ni dafa mel ni Ziguinchor yaay xam nañ fi ñu bëgg a jëmee dëkk bi ndax gis nañ ni soo jëlee jakartamaan yi nangu nañu fay soo jëlee ñi yor baar yi nangu nañoo fay barki démb tailleur yi lañu toogal nangu nañoo fay commerçant yi nangu nañoo fay noonu lañ ko bëggee ci Ziguinchor waa yépp ku ñu andil kayitu lempo sa kër jegeel waa lempo wala waa trésor boo mënul fay léppit ñaanal ñu defal la ko ay pàcc weer wu ne nga am loo fay te xam ni dërëm boobu ngay joxe mooy defar tali bi war a jaar sa buntu kër mooy andi courant bi sa buntu kër mooy defar poste de santé bi nekk sa wetu kër ba nga mën a faju mooy defar école bi nga nekk sa wetu kër mooy tax xale yi jàng dans de bonnes conditions programme bi ñu am bëgg xale bu nekk li ñuy wax le cantine scolaire le lait à l'école loolu moo koy fay mooy tax ñu joxe fourniture scolaire lañ leen mën a garantir mooy du am dërëm boo xam ne nit fay na lempoom ñu ne jàdd na duñu dugal ko feneen fudul li nga xam ne njëriñu askan wi la am nañu programme Ziguinchor ville lumière mooy fexe ba lampadaire solaire yi ñu jënd ci lu bëree bëri mais mbokk yi xam ngeen ni loolu xaalis la parce que benn lampadaire solaire bu jaar yoon rek lampe fond roche yi ngeen di gis munoo ko am moins de 900 000 francs moom ak potoom ak lépp ñu ñaan yàlla mu may ñu mën a def programme bu rëy te njëkk cee jiital nag ñii suñu priorité mooy quartier yi nga xam ne dañ leen xawoon a sàggane lu mel ni Jiboog lu mel ni Jeefaay lu mel ni benn partie ci Kanjala lu mel ni Jaabir lu mel ni yenn côté ci Linjaan yi ñu am programme ne bëgg nañu fexe ba ñooñu ñëpp ñu yóbbu fa lumière suñu mënul dugal lumière bi fépp nañu fexe ba la yeneen quartier yi am ñoom ñu am ci loolu xam ngeen programme yu rëy la am na quartier Ziguinchor yoo xam ne tey ba léegi ndox jafe na leen ñu bëgg a liggéey ak SDE ak Sen'Eau fexe ba ñu jot ci ndox loolu moo tax suñ leen nee ñun ñooy defar suñu dëkk la ñu yaakaar ci yéen te liñ leen di laaj du bëri mukk nag as tuut dañ leen di laaj kenn ku ne su làmbee tuuti poosam ñu dajale ko mu doon du bëri ñu defar suñu dëkk ba àdduna yépp ñeeñu Ziguinchor loolu mooy suñu ambition ci yéen ñu daaneel ni am na yeneen programme yu ñu andi lu mel ni économie sociale ak solidaire mooy nu ñuy def ba jàppale suñ yaay ji toog fii di def jardinage bu ndaw gannaaw Linjaan wala Kolobaan wala fu munti doon nu ñuy def ba jàppale suñu rakk ji nga xam ne mu nga bëgg a taxawal poulailler nu ñuy def ba jàppale suñu yaay jee nekk ci dex gi di génne paañ bi ak yoxos bi nu ñuy def ba ki bëgg a commerce ñu utal ko financement ki bëgg a def transport ñu jàppale ko ci financement moo taxoon ñu lancé programme boobu ne nag nañu fexe bu mobiliser xaalis bu ñu mobiliser xaalis daal di taxawal li nga xam ne moom la ñu tuddee couveuse d'entreprise mooy liy former nit ki balaa ñu koy jox xaalis pour mu liggéey parce que koo jox xaalis sa formé woo ko rek boo moytul dina fayit gannaaw bu ñu ko formé ba pare nag yëkkati lenn ci xaalis abal ko mu dem liggéey di fay loolu yéene la bu ñu am pour Ziguinchor région bi laa wax nag waxuma seulement commune bi mënoon nañ ci bañ a fekk parce que bokkul ci compétence yi nga xam ne transféré nañ ko waaye dañoo am yéene gu rëy pour dëkk bi ñuy continuer di lancer appel bonne volonté yépp nee nañu ku am sa 10 000 xeebuñu ku am sa 50 000 xeebuñu ku am sa 1 million xeebuñu bu ñu dajalee ba am lenn lu ñu mën a lancer liggéey bi rek ñu lancer ko commencer di jàppale nit ñi di leen financer yii mbokk yi mooy suñu gis-gis ci Ziguinchor lii la ñu lancer am jéego yu am solo ñu def ci 2022 bi donte 9 mois rek lañ ci am fas yéene nag 2023 bi doon dëgg nag année lancement bi année confirmation bi ñu am yaakaar ne bu ngeen ci jàppee yéen ñëpp
dinañu am résultat bu kawe suñu njort te njëriñu waa Ziguinchor lay doon. moo tax ñu leen di woowaat di leen soññaat ci ngeen jàppale seen mairie jàppale seen conseil municipal jàppale seen maire parce que su dul yéen mënuñoo am résultat bi ñu bëgg. moo tax gannaaw bi ñu leen ñaanale sant yàlla bi mu ñu mayee ñu dund 2022 ba yegg si fii may ñu dund ko am ci wér gu yaram tal ko ak fekke ko di leen souhaiter une très bonne fin d'année di leen wax ni suñu ambition rëy na rëyaay boo xam ne budget bii nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci 3 milliards pour 2022 bi yóbbu ko ci plus de 5 milliards pour 2023 daanaka yokk na lu ëpp 2 milliards ambition yooyu mooy suñu ambition 2023 di ñaan yàlla 2023 gën 2022 lépp loo xam ne lu nit di yóotu la ci wàllu wér-gu-yaram ci wàllu wërsëg ci wàllu jàmm ci wàllu sutura yàlla na gën a bëri ci 2023 que ci 2022 ñu ngi leen di gënam di leen sant di leen souhaiter une excellente année 2022 di leen souhaiter une excellente fin d'année 2022 di leen souhaiter une meilleure année 2023 ci kàttanu yàlla asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu